sénégalaise, mes chers compatriotes, di am mbégte ak kontante di ñëw di wax déclaration ci ñi nga xam ni ñooy borom làmb yi ñi jàpp ni ñoo moom làmb Souga Fabel làmb dafa am ñoo xam ni dañu ne ñoo ko moom ñoom daal ku critiquer làmb la ñuy bañ ba tax boo waxee ci làmb ñu wër la ndomba luñ la xamal sax ci lu ñaaw wax ko Malick Thiandoum bi nga xamante ni bii Cheikh Yérim Seck critiqué na la nga xam ni moom la ñuy wax làmb Malick Thiandoum attaqué na ko ba yegg sax ca la nga xam ni moom la ñuy wax wàllu viol daal di ne waa làmb yi de violé wuñu et pourtant kii waxut Malick Thiandoum li mu wax mooy làmb la wax defe naa ni làmb ji buñ la critiqué ci xel dangaa war a mën a tontu ci xel parce que ki critiqué làmb la critiqué wut nit la nga xamante ni bi moom lañ jël muy milliards yañ war a def fële ca arène nationale ba ca loolu la wax donc bu fekkante bi yëkkati na kàddu jëmale ci loolu yow it boo koy tontu ko ci xel mais bu leen sulli ay ñaaw téef ay wax yoo xam ni wax yu ñaaw la parce que kële même bu fekkee ne def na viol ba mais tëj nañ ko tëdd na peine prison génnewaat nañ ko kon defe naa ni la nga xam ni moom la defoon ci kii nee nañ ko fay nga ko ci côté bi donc bu ki ñëwee pour critiquer làmb tontu ko ci li nga xam ne moom la critiquer làmb ndax li mu wax teg na ko ci xel wala tegu ko ci xel moo gën ngay sulli ay ñaawteef di ko jël di ko jëmale loolu baaxut ci am réew parce que xale yi nga xamante ni bi ñi ngi toog di seetaan ci télé yi ku nekk bu fekkee ne da ngaa xamal sa morom lu ñaaw nga wëlbati ko wax ko loolu dafa nekk loo xam ni rafetul jaaduwul nañ leen di suturlaalante parce que sutura dafa am solo lool ci réew nañ bañ a bàyyi li nga xam moom lañ def jël télé yi def ko ay tontukaay loolu baaxul tey baaxul ëllëg sénégalais sénégalaise mes chers compatriotes jërë ngeen jëf